آمين. réew mi dafa am ñetti ñu ay wujj yu waxtaan ay wujj yu waxtaan di ree neexul doomi bàyyi yu waxtaan di ree yu neex nañu imaam yi waxtaan di ree imaam yaa ngi waxtaan di ree ñu kat jàmm ngay bëgg am ñaanal ñu yàlla loolu yal na yàlla sax aju kon nag ñu def Fatiha def ñetti salaatu Fatiha def tawassul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla may ñu jàmm musal ñu ci seytaan yal na yàlla musal seytaan ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. اللهم بجاه فاتح الماء افتح لنا من باب الخير وتعتبه على رسولك وبجاه القاتم لما سلف عتم والخاتمة الناجم الراجم والذين حجب كل عمل وبجاه الناصر الحق بالحق وانزلنا على جميع الاحداث وبجاه هادي الى صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم ذلك فضل الله يؤتي من يشاء والله ذو الفضل العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين آمين.